salaamaaleykum yow mi suivre sunu sécurité dalal jàmm ci vidéo bu bees bi sunu formation nëbbatu tey dinañ wax ci Tor ginnaaw bi nga xamante ne jëloon nañ yenn information ci vidéo bi jàll. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si bu vidéo bii di jeex di nga xam bu ñu duggee ci benn site direct sans comme yu utiliser beneen réseau bu bokkut ak Tor wala yu mel ne moom lan la site bi di xam si ñun. ginnaaw loolu dinañ xam lan mooy Tor ak buñ awee ci Tor nan la suñu connexion di mel. kon lan mooy Tor di onion router ñu tënk ko ñu ko tënk ci onion router lañ tënk ci Tor rek day nekk réseau day nekk programme xamante ne programme bi ñuy utiliser moo ñuy may ñu mën a bokk ci réseau bi. Tor benn réseau la boo xamante ne dañ ko defar ngir lan ngir yow li ngay def sa activité yi ngay def ci internet bi ñu bañ a xam ne yow yaa koy def maanaam nga nekk koo xamante ne anonyme ngay doon ci internet bi. waxoon nañ ne lu jëm ci anonymité ci vidéo bi jàll mooy mën nañoo gis action yi ngay def waaye kan moo ko def duñ ko xam. loolu moo tax a jóg Tor dëgg-dëgg bokkut ak comme VPN yi nga xamante ne dañ koy gis wala proxy yu demee noonu waaye lii dañ ko tabax ngir lool rek mu affaire sécurité ak yokk sa privacy ak sa anonymité loolu rek moo ko tax a jóg. dina gën a leer ci kanam nan xool bu dee yow dangaa yor sa machine wala sa téléphone ubbi sa Firefox wala sa Google Chrome wala beneen navigateur bi bokkut ak moom di jëm ci benn serveur di dem ci benn site rek comme Facebook wala Google wala beneen site bu bokkut ak moom nan lay demee. yow boo bindee site bi ngay dem mu àgg si serveur yi da ngay gis ne jëmmi serveur bi nga xam ne fi ngay dem mën naa xam location bi nga nekk comme exemple yaa ngi Sénégal wala yaa ngi Italie wala yaa ngi muy location bi nga nekk en général dina ko xam wala fi nga nekke. mën naa xam operating system bi ngay utiliser nga xam Windows ngay utiliser wala Linux ngay utiliser wala Android wala iPhone ngay utiliser. mën naa xam tamit navigateur bi ngay utiliser mooy ba xam yow da ngay utiliser lu mel ne exemple Firefox wala Google Chrome wala Brave wala yeneen du bokkut ak moom. naka noonu tamit mën naa xam yeneen information yu bokkut ak yi yenn la yi yéen jël bu bokkut ak yooyu dangay gis ne léegi nii site yu bëri boo ci demee day envoyer ay lu ñuy wax ay cookies yoo xamante ne la mën na koo installer ci navigateur bi ngay utiliser pour xam yow yaay kan ak pour traquer la. maanaam yow bu doon da ngay utiliser Firefox su dugg ci benn site ñu envoyé si comme ça cookies yooyu noonu boo utiliser VPN sax ñoom dinañ xam ne comme sa location changé na waaye dinañ xam ne yow yaay nàngam ba léegi yow yaa koy utiliser ndax xeetu cookies yooyu nga xamante ne comme créé nañ ko installé ko ci sa navigateur bi nga xamante ne si ngay connecté woo mën nañ ay xeetu données yoo xam ne pour traquer la. bu dul loolu am yeneen information yu muy dajale si yow ñu koy dajale si fingerprinting yoo xamante ne day lépp lu muy ràññale daal mooy yow yaay utiliser nangam. buñ jaawalee bu dee lu jëm si ay machine ak yooyu noonu mën naa bañ a soxla woo comme tur exemple ne Ahmed rek pour xamee na yow yaay Ahmed waaye mën naa utiliser yeneen yu jëm ci wàllu fingerprinting ak yooyu noonu pour xam ne yow yaay diw. yi yëpp muy dajale ci yow mën na laa créer benn profil comme mën naa dajale ci yow location bi dajale ci yow nangam ak cookies yi nga xamante ne installé yëpp créer la benn profil boo xamante ne wala benn identité boo xamante ne saa soo ñëwee rek profil boobu noonu moom la lay jox nga xamante ne yow comme li ma ko waxee woon léegi boo utiliser woon lu mel ne VPN wala yeneen yu bokk ak yooyu noonu profil bi ba léegi day des ndax créé na ko ba pare fi yaa ngi continuer di utiliser yooyu nga daan utiliser moom day xam ne yow mi diw yaay utiliser lii nii
nga xamante ne mën na koo créer pour wàllu publicité, mën na ko créer pour yeneen yu bokkut ak moom. am na ci site yoo xam ne sax léegi-léegi dañuy dem ba créer lu naan li ñuy wax ghost profil, mooy dajale ay information yoo xamante ne ci yow waxula ne yaa ngi koy dajale te yow xamoo ne mi ngi koy dajale ci yow, ñu koy wax ghost profil. kon buñ utiliser comme ni ñuy utiliser internet bi comme fi mu toll nii, buñ ko comparer Tor nan lay mel. Tor exemple nan xool nit ki di Alice, comme Alice la, nan xool comme boobu nañ ko jàppe comme benn serveur, bu ñu ko jàppe Tor, waaye comme benn site, comme Alice mii kat daa bëgg jëm si site bii nii boobu nga xamante ne bu doon nii la ko utiliser nii rek lay defee, day jugee ci moom dem si serveur bi direct. waaye bu ñu xoolee fii nii dan mooy différence bi, dina am réseau Tor ci diggante bi. réseau Tor ci biir dañu am lu ñuy wax ay node, mooy yi nga am pilis yi nii nga gis, nga xamante ne ay junni la, moo waxut ay millions yoo xamante ne nga xamante ne yow booy connecté wu si ngay aw. nan lay demee, yow bu dee da nga bëgg a jugee fii dem fii nii, dangay aw si réseau Tor moo xam ak programme yi ngay utiliser. moom li mu njëkk a def day tànn benn node automatique, du ko tànn comme loo xamante ne du ko préparé, waaye day jël benn automatique. yii nii node yi nii comme ça ay machine la yoo xam ne da ci aw. te gis ne ñetti node li lay tànnal. bu njëkk bi nga xamante ne ci lay aw, moom dina xam sa IP adresse, dina xam ne Alice lii mooy IP adresse am, waaye problème bi du xam yow fan nga jëm, du xam ne ci bopp nga jëm. après bu la tànnalee fii données yi du dem direct, waaye day awaat ci beneen node, xamante ne bii leen wax entry wala garde node, bii di middle node, nga xam ne moom mën naa xam exemple fan la jugee ak fi muy jëm, waaye du xam sa IP adresse. nga gis ne après middle node bi day dem ci exit node, nga xamante ne moom si la information di génne pour dem ci serveur bi wala site bi nga xamante ne moom ngay visiter. kon yow bala ngaa dem ci benn site day aw ci ñett yoo xamante ne ñetti place wala ñetti bërëb yoo xamante ne bokkuñu. bërëb yi nga gis ne fii mu jugee da koy chiffrer, crypté si digg bi noonu ba si bu mujj bi fi muy génne rek la du chiffrer. te si du si bëri léegi ñu ngi utiliser ay HTTPS yu demee noonu, mooy bu nekk mën naa bañ a nekk problème bu dee day utiliser yenn protocole yi nga xamante ne day chiffrer données yi nga xamante ne mooy dem. nga xamante ne kon Tor nii lay demee. mën naa gën a leeral fii nii nga gis ne bu doon da ngay dem ci site bi nii day tànn benn automatique, demaat ci beneen nga xamante ne bu doon da ngaa nekk ci site bi nii ci biir bëgg a changer si beneen day changer node bi nga xamante ne nekkoon nga ci, dem ci beneen node. li dinañ ko gis bu ñuy installé Tor bi. nga gis ne kon nii la réseau Tor di liggéeyee. kon am nañ ñetti bërëb yoo xamante ne données yi wala information yi ngay sàkku la ngay envoyé dafiy aw avant muy àgg ci fa muy jëm. lii lépp pour nëbb yow sa identité yaay kan, ak kenn bañ a intercepté bi yi nga xamante ne moom ngay envoyé ba di ko lire. moom la nekkaat fii comme bu doon damay visiter site bi EFF.org, bu doon dama koy visiter yor nga sa machine, nga gis ne bu dee da ngay utiliser Tor bi aw si routeur bi ba si ISP bi ñu waxoon yëpp di chiffrer données yi, nga xam ne ISP bi ci boppam dina xam ne yow yaa ngi utiliser Tor, waaye du xam lan ngay def ci biir wala ban site ngay visiter. mën naa xam ne kii kat mi ngi utiliser réseau Tor, waaye du xam li ngay def, ban site ngay jëm wala activité yi nga xamante ne moom ngay def ci biir. naka noonu yëpp buy aw ci première bi ak ci middle node bi
da koy chiffrer ba muy génn rek la di chiffrer données yi nga xamante ne moom lay envoyé. si biir am na lu ñuy wax onion service buñ ko waxee mooy lan da ngay gis ne daa am lu ñuy wax comme client web mooy ay xeeti si la yoo xamante ne navigateur bu ne mën na cee dugg. mooy boo yore Firefox wala nga yor Google wala nga yor benn navigateur bu ne boo demee bind google.com wala facebook.com day jàll. bu dee onion service nag bokkut ak noonu dañ ko woowee onion service bu njëkk ñu ko daan woowee hidden services. ñoom ay site lan mën nañ koo jàppe ay site lan waaye si réseau Tor rek nga ko mën a awee. maanaam buñ teppee xool fii nii da ngay gis ne am nañ ay node ci biir node yi nii si biir dañu am ay onion services si biir. yow saa ngay ñëw di dugg fii di awaat fii di bëgg di génn moom ci biir lay yem nga xam te ne su ma duggee fii nii su ma awee sama machine dugg awee ko si comme utiliser lu mel ne Tor browser mu dugg ci réseau Tor bi moom du génn réseau Tor bii nii nga xamante ne li ko tax a jug dëgg-dëgg mooy serveur bi si boppam comme ki ko yore wala ki ko héberger ñu kenn bañ am information ci moom diw moo yore serveur bi wala déet comme ni nga ko xamee ci serveur yi nekk ci client bi loolu benn la. deuxième bi mooy yow ci boppam yow mi dugg si serveur boobu noonu kenn bañ am say information nga xamante ne bokk na si li koy ràññeere mooy localisation bi location kii bi si boppam serveur bi ñu bañ a xam fan la nekk yow mu ciy dugg tamit ñu bañ a am ay information ci yow. am yeneen ñu ko ràññale ci yéen buñ ko comparé yeneen sites yi nga xamante ne mën nañ duñ ko awee ci Tor waaye li si gën a fees mooy comme bii nii nga xamante ne man su ma duggoon am fi ay node ci biir rek laa yem. exemple su ma awee fi may aw du ma génn réseau Tor bi nga xamante ne moom mën na ne mooy ëpp kaaraange. mën naa am tamit si la fluide yi di gën a tuutee buñ ko comparé yi nga xamante ne da ngay génn réseau Tor bi dañoo war a di chiffrer données yi pour àgg si benn serveur. kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku seen ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.